yi man dama yéemu ci Sénégal fi mu toll ci jikko ju ñaaw, fi Sénégal toll ci sosal gor, fi Sénégal toll ci yàqal nit, fi Sénégal toll ci gor gu set ñu xëy di la yàq. man daal ba léegi dama inquiété wu, maanaam toog di yàq nit sosal ko loo xam ne da nga koy jéem a diaboliser ak àddina bi. man loo ciy jariñu mooy sama problème. def leen nit ñi ni leen yàlla def, ngeen noppalu. kenn bëggatul Sénégal ndax seen jikko yu ñaaw, jàpp gor, sosal gor, bañ nit ñi te defuñu leen dara. fii yàllaay joxe de te yàllaay séddale, ku ne ni nga mel yàllaa la ko def. mais li xew Sénégal dafa ëpp. boo génnee dugg ci réseaux sociaux yi jël gor affiché ko kaddu bu ñaaw, lu nit daan dégg ba war a xaru ji rek ñu ngi koy jox gor ñi. waaye loo ci gis, ku nanguwul li yàlla dogal da ngay sonn. ku bëgg a yéene nit ñi safaan te yàlla namm ko ci ñoom da ngay sonn. ñii am jàmm ñi ngi xëy di am jàmm rek, ñii yokk ñi ngi xëy di yokk. waaye bon, yor sa xol bu bon di wax nit ñi lu bon rek ak sosal gor ñi. loo ci gis, nattal sa bopp rek nga xool sa bopp yow mi koy def. ñëpp dinañ dem bàyyi la.